ci réewum Croatie ay junniy daw la ko ngi fay teer ndax rek gouvernement ba dafa dal di rek tëcce juróom-ñaari yoon ya ñu mënoon jaar rek ngir dem ci réew Serbie. Burkina Faso réew mi am ci ay jafe-jafe gannaaw ba ñu daanalee ñëw réewoon nguur ga. Sénégal kii nag di Sori Kaba nekk directeur des Sénégalais de l' extérieur àdduna rek ci mbirum Sénégalais yi ñuy faat bitim réew. Association sénégalaise bu Brescia et province te ëmb association yi nekk ci gox goxaan yi amaloon nañu rek seen final loup tournoi de football te bokk seen ay programme d' activité ci ayu bés bii ñu génn. Ci réewum Croatie ay junniy daw la ko ngi fay teer tax nag ba gouvernement ba dal di rek tëj juróom-ñaari yoon ya ñu mënoon jaar ngir rek dem ci réew moomu di Serbie. Réewum Croatie nag nekk na yoon gu bees yi daw la ko yi di jaar gannaaw ba ñu tëjee frontière gi nekkoon ci diggante Serbie ak Hongrie te ay jàmmarloo jotoon fa am ci diggante daw la ko yi ak takk der yi. Kuréel gii di OIM Organisation Internationale pour l' Immigration ci seen xayma nee nañu rek lu toll ci genn wàllu million ci ay daw làkku teer nañ ci Europe bi at bi tàmbalee ba léegi. Lu jëm ba tey ci jafe-jafe yi daw làkku yi di am fii ci Europe jokkoo nañu nag ak kii di Ali Baba Faye nekk ab sociologue di gëstu nag ci wàllu askan nekk ba tey rek conseiller ca ministère de l' Intérieur fii ci réewum Italie. Ali Baba, lu tax Europe am ba tey ay jafe-jafe ngay indi ay saafaral ci lu jëm nag ci daw làkku yi? Waaw pour tontu laaj bi nga yëkkati daf may permettre ma xalaat ne pour tontu bi mën a gën a leer il faut que ñu jàpp li nga xamante ne moom mooy li am tey. Parce que li am tey dafa am jaxasoo bu ci nekk maanaam dañ naan dépp maanaam wàll yaan bu jugee maanaam bitim réew dugg Italie wala dugg ci territoire Europe maanaam benn la. Alors que dañu xam ne ci lu wax lu tëkkoog maanaam affaire doxalin ak affaire maanaam ay sàtt yi nga xamante ne ñooy dawal mbir moomu mbiru wàll yaan yi il faut que ñu segg ñi nga xamante ne dañuy dugg ci dëkk bi parce que maanaam ay immigré leen ay wàll yaan yoo xam ne dañ ñëw pour si liggéey wala pour dox leneen. Bon xajale ñooñu ak ñi nga xamante ne dañ fi ñëw parce que moom ñuy wax réfugié politique wala réfugié ñi nga xam ne c' est des demandeurs d' asile ay maanaam pour que seen dëkk dafa am guerre wala seen dëkk dafa am dictature wala seen maanaam daal seen mënuñu toog seen dëkk parce que buñ ko toogee maanaam musu ba mën leen fay daal mu ngool dañeen di bundu xatal mën fa daal te loolu dafa am ay maanaam sàtt yoo xamante ne mbooleen kuréel réew yi dañ ko tegoon donc ba nga xamante ne nit koo xamante ne yaa ngi ci dëkk boo nekk ci àddina am nga ñu xam ne ci risque ta vie mën nañ la fa rey wala yooyu boo dawee ko génn maanaam yeneen dëkk yi war nañ la mën a maanaam gàttandu ba nga xamante ne de saafaral sa dund ba nga dugal li seen réew mettre la dans des conditions yoo xam ne dañ fa mën a dund ba nga xamante ne léegi lee kooku moom moo naam maanaam mooy principe bu protection internationale te protection internationale nag am na ay maanaam forme yu bari am na ay melokaan yu bari am na yoo xam ne ci nekk mu tigi affaire politique la maanaam ci kii amul démocratie wala guerre am faat yi demee noonu comme ay Syrie wala ay Érythrée. Xam nga am na ñoo xam ne aussi dañuy daw seen dëkk parce que par exemple dëkk boo xam ne dañu par exemple suñu xalaatee ñi nga xamante ne ñooy ñi góor jigéen ñi par exemple dama dëkk boo xam ne dañ fa nekk ñuy rey góor jigéen ñi bu ñu dawee fii Europe ñoo xam ne ñu leen di protéger yooyu ak yeneen forme de kii de protection yi am par exemple jigéen ñi nga xam ne elles sont victimes de traite mooy naam ñu jaay di leen gën jënd leen menacé ñoom seen dugal leen dans le circuit de la prostitution yooyu yëpp ñooñu yëpp mënuñ demandé ay forme de protection. Parce que seen dëkk mënuñu leen fa seen dëkk mënu leen ko assuré quoi foofu moom maanaam ci affaire li jëm ci sàkku yoon la. Bon sa laaj bi tam beneen kii bi beneen fonk bi nga xamante ne moom daf koy implicitement daf koy soulevé maanaam parce que dañu ne répartition ci biir Europe mais Europe dafa doon maanaam mbootaayu yoo xamante ne ay réew la
buñu démé fëlé nak ci réewi Burkina Faso danaka dëkk ba a ngi ci jaxaso gannaaw ba régime de sécurité présidentielle té ngank rek lépp li jëm ci karangé gouvernement transition ba ñoo rek japp koku jité woon na di Michel Kafando ak ki nekkoon premier ministre di Isaac Zida. Naka noonu nak campagne électorale ci réewum Burkina Faso jotoon na sax tàmbale ñu waroon nak jeexale ko ak ay élection té waroon am rek ci fukki fan ak benn ci wéru octobre. Waaye nak ñi def coup d'état bi àdduna ñu jaarale ko ci télévision nationale ba ne rek loolu lépp taxañ nañ ko teg ko fële. Ca bëgga dugg nag population bi nee nañu duñu bàyyi mbir yi noone te lépp des nañ ko def rek ndax delloo nguur gi civil yi. Chérif si nekk président conseil national de transition ñaalu na coup d'état bi te nee na rek militaire yi dañoo jàpp otage askan waa Burkina Faso. Gilbert Diendéré te jiite putsch bi ci ay kàddoom nee na rek waral na coup d'état bi jafe-jafe yi la xasoo woon rek ca conseil national de transition googee. Kii nag di Macky Sall di njiitu réewu Sénégal te nekk ci boppu CEDEAO moom nag ak naatàngoom bii di Yaya Boni nekk njiitu réewu Benin
ñoo ngi ca réew ma ngir indi ay saafara ci jafe-jafe yooyu. Naka noonu nag réewum Burkina Faso suspendre nañ ko ci Union africaine. Lu toll nag ci fukk ak juróomi doomi sénégalais far nañu leen ci jamono yi ñu génn ci bitim réew, ci réew yi mel ni Maroc, France, États-Unis, Italie, Brésil ak Gabon. Département bi yore sénégalais yi nekk bitim réew ci ab communiqué ba ñu fësal nakarlu nañu ko, te addu nañu rek ne kaabu ci nekk des na ko topp rek ba fu mu yem. Ki ci mujj nag di Marseille am ñeen fukki at ak juróom-benn cosaanu Touba, te ñu daldi ko rek faate ci ayuba Seex ya ñu génn ci province bi di Ravenna nekk ci Italie. Ki def ñawte fi nag teguñ ko loxo, naka noonu nag l'enquête baa ngi wéy. Kii nag di Sori Kaba nekk directeur des sénégalais de l'extérieur, ci ay tontoom yi mu jot indi ci ñawteef yooyu àdduran rek ne ay concours de circonstance la, te rek prévenir ko day daldi jafe. Naka noonu nag nee na rek faat yi ñu faate ñii di ay doomi Sénégal, état bi dina ci dem ba jeex ngir indi ci ay leeral. Ci province bu Brécha, association sénégalais yi ci gox googu jeexal nañu rek seeni tournoi de football bañ doon amal foofee, bokk ba tey rek ci seeni ay programme d' activité. Lii dañu leen fa jëlale. Les organisateurs parce que affaire pour moi ñom ñoy les grands vainqueurs affaire bi du ñun parce que le sénégalais dafa bëgg total té total amut limay lancer les sénégalais mo ñu ñëw jappalé association bi adhérer baña tok rek di critiquer critiquer bi jëmelul fenn ci kanam ay père de famille la dem bay ci lepp ñew nekk fi sans ñom li du am donc ñu leen di féliciter bo di ñëw ci match bi nak di féliciter wa quoi vraiment ils ont bien joué et mérité nañ quoi donc football nak faut mo am un vainqueur ak un quoi am défaite quoi donc lu ci mënte am rek bon sénégalais gagné. Pour moi, perte, moi, la wax gaay ci vestiaire bi. Kenn gagné wu ñun ñoo gagné. Donc, di leen féliciter. Bon, man moom je suis comme ça. Fair play, damay fort. Du ma fi ñëw di mer, quoi. Football, c'est ça. Moi, la wax gaay. Donc, content nañ déjà bi ñeek ses finales. Am na équipe yi gën a baax. Ay waañu yi, ay under qualifié wu ñu. Te ñooñu équipe bu baax lañ. Donc, di féliciter koo ba rek di xam ni bon. Nii la, quoi. Il faut mu am ko gagné, am ko perte. Di ñaan yàlla déwén bu ñëwee gagné waat. Incha Allah. Di féliciter ñëpp. Ah bon, ñu ngi remercier bu baax vraiment. Ñu fi ñëw tey ñëpp. Surtout représentant association yi ñi nga xamante ni bàyyi nañu seen yitte ñëw fi tey si bis bi nga xamante ni vraiment bisu Sénégal bien vrai que ni association des Sénégal de Brécha moo organisé mais toll nañu foo xamante ni fédération la ñu jëm ndax association Obarnon ñëw na Baltrompia ñëw nañ fi association yi nga xamante ni ñu ngi travaillé ak ñoom di liggéey vraiment ñëpp ñëw nañu te loolu rek mooy objectif bi dajale les sénégalais ba nga xamante ni vraiment alors ku yëngu rek sa morom yëg di am na ku yëngu je crois que loolu moo am solo. Xëy na tey bésu bànneex la mais yàgg nañu gisee ci yeneen i yëngu yoo xamante ni ah ay yëngu diis la wala yëngu leneen la donc parce que àdduna ak looloo am mais tey dañu profiter vraiment bàyyi suñu yaram maanaam waxtaan suñu biir bégal askan bi ah ci suba ba léegi ñëpp gis seen bopp ku nekk gis na sa bopp vraiment loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu namoon tey te yàlla jàppale nañ si vraiment ba ñëpp taxawaay bi rafet na donc encore une fois ñuy remercier Brécha yëpp di remercier surtout suma jigéen soxna Fanta nga xamante ni moom saa suñu xewlee mooy njëkk a ñëw teew te di bëgg nag di ñu ñaax surtout nag di ñu ñaax surtout il faut dire
que le football fédération bi taxaw parce que mom limu gis moy lolu association bi bax la fédération bu amé je crois que si le bi gëna fessé si le ligue bi gëna yaato donc vraiment ñi sant bu baaxa baax amon nak ben choix ci ben parrain bi ñuy wax Sodo Wall ak parrain bi nga xamanteni moy Modou Fall di ay doomu Pécha yagga jappalé association bi donc ñu choisir on lay comme des comme parrain ak parrain tay nak journée bi xawna metti sonu nañu ñun ñëpp mais nak sant nañu yalla sant yalla ba parce que Brécha bu woté rek ñëpp xamné Brécha woté nañu donc encore une fois ñukoy tégué ñu dund ndam parce que à chaque fois ñun dañuy bëgg def lu lu bess à chaque fois dañuy à chaque fois yokko li nga xamanteni vraiment mo ñu bolé li nga xamanteni mo bolé askan parce que ñu ci problème té yi ligé ci kasso rew ñu ci ci Dakar ñu ngi fune mais tay nak tay ñëwoon vraiment dañu dëgg suñu savant dañu ñëw ci jeunesse bi ko wak ñom rew ak ñom ma sha Allah trophée bi nak ko way ñoo ko jël donc muy lu bess ci Pécha équipe bo xamanteni kenn xalaatu ko won effectivement mais nak aussi ñom la yalla def ñoo jël dañu amone ay équipe bi gën taxaw mais li yalla def mom kenn mu ci dara donc non la ko yalla def donc contant nañu wa salaam di leen remercier bu baax baax ñepp bu bëgg ñu téw ci bisbi mais di jot gi bayewuñ ko comme nak ñun la yalla def ñu am jot ñu ni nañu ñew téwal fi Babal Sabia va vobarnu ak gox bi yu ko wër lepp am nañ ci contentement vraiment ki yu melni di dajalé sénégalais yi aussi ñu ressourcé wu dafa am solo trop di xamanté ci xamanté bi rek yarna dajé bi lolu dañ koy rafetlu bu baaxa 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 baax budu won dara ñu dajé fi ku nekk xam sa morom sa fonté ak sa morom lolu rek jarna di dajé chaque mois comme niko président waxé fédération bi aussi bu taxawé dana nekk lo xamanteni ni luy gënal doom adam yi la ndax té luy avancer lo sénégalais yi nga xamanteni ñi ngi dund en Italie lu am solo la kon duma ci dugal ma ngi remercier président en tant que initiative bi nga xamanteni am nañ ko ak réussite bi nga xamanteni ni vraiment réussir le ko ci journée bi voilà je vous remercie man damay def lu confirmé rek li ñepp wax que journée tay bi rafet na rafet na ci mag di ndaw jeunesse ba xalé xam nga bégal ñu xam nañ le ko li moy Sénégal Sénégalais amu ñun teranga gi ñuy wax teranga gi suñu biir la dëkk kon tamit tay buñ démé ba Brécha association bi taxaw bolé association bolé ci tamit association yi nekk ci door de Brécha rek lepp rek gëna rapprocher ni kon ñun duñu def lu dul dal di gëna rafetlu initiative bi di ñaan aussi muy gëna yaatu sa suné ku ci nekk bo amé idée bu bess ñu ñëw bolé ko ci taxawal pour ñu gëna mëna dolel suñu bot gëna mëna rafetal suñu lekk fi ci état de tamit di remercier toujours le président parce que tamit sa suné heure bu ñu invité rek ci lu ñuy gëna bolé rek lañuy invité wax wawa bu ne ci lo xamantene vraiment kenn gisu ci bot lepp lu ñu wote ñu ci gis ñu ko lu tamit dal di ñaan da suñu ande bi dal yalla dëgeural ko taxaw ba nga xamantene lepp lu ci seenu en tant que sénégalais fi immigré taxaw fi ci dal fi Brécha affaire bi mu doon ñu réussite ba nga xamantene kenn ba ñew jitu ci lenn dal man lool lay ñaan bon enfin je crois que li fi meuton wax yépp ñi ñëk wax wax nañ ko bon je crois que li lu ñu yagg bëgg la lu ñu yagg di xalaat la ci xalaat bi du dara lu dul ñu bolo ndax bolo bi moy suñu doole su fekkee ne fexe nañ ba fédération bi taxaw man je crois que li ñu bëggoon ci Brécha yëpp dañu ko am ndax Brécha vraiment turam wess na fi ñu toll surtout ci walu association ci walu social ci walu solidarité war nañ ci am yeneen taxawaay yoo xam ne vraiment moo gën a dëgër fii ñu ci toll ndax tey ñoo ngi fii bëgg am ay fan ñu ngi fii am ay doom xale yi ñu ngi màgg si soo xoolee tey journée bi ñu consacré kooku pour jeunesse bi xale dafa nekk lu nga xam ne maanaam lépp lu muy bokk dang ko nga won ko ba mu gis ci boppam d' abord door ko mën a gëm parfois dañuy wàcc ba tolloog ñoom fex leen ci li ñu bëgg waxtaan ak ñoom fo ak ñoom re ak ñoom ba mën leen a indi ci li nga xam ne nag mooy véritablement liñ leen di doye ndax ñun coono yi ñuy sonn yëpp li wolof di wax njëriñ maanaam loo gis mu neex lu nekk ka ko neexal du ko fekkee.
def ci am ci walu association yi ndax ciono yi ci sonni yëpp ñun njariñ la xalaat bu fefe xaar kon suñ ci sonn xale yi nga gis tay ñu dajale woon leen ñuy football ñu da leen taxawu ñuy tëgg di fecc ñu da leen taxawu bu loolu mënu intéressé carrément mais li ñu ñor dëgg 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 mooy fexe ba rassembler sénégalais yi di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñu war a def ak moom la ñu war a bàyyi ndax dëkk bi léegi dafa bëri ay yëngu-yëngu immigration am beneen bët buñ koy xoolee kon ñun liggéey bu rëy rëy mi ngi ñuy xaar ci xale yi loolu nag vraiment ñoo ngi ci ca jàpp naa ne li ñu commencé nii muy fédération bi suñu demoon tey ba mu taxaw carrément ci la ñuy nag door a nag commencé liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey ci Brescia et province ba kenn ku nekk mën ci gis boppam. Vraiment journée tey bi ñu ngi ci sargal waa Brescia ñi ko organisé ni ñu ko organisé macha allah ñëpp ñëw nañu woote nag yow bu demee woote ñu wuy si la dafa jafe soo ko amee nag bu boobaa na nga xoolaat bu baax ne ah li ma doon def kat lu baax la naa ko yokku ndax nit ñi moom kenn moomu leen da ngay waxtaan ak ñoom masla ak ñoom di leen woo ci lu baax ñu di la ca fekk si li ngay wax ak ñoom ñu di ko gis loolu lañu gis ci association Brescia ndax depp li ñu commencé collaborer ak ñoom pour ñu taxawal fédération je vois que collaboration mi ngi gën di dëgër te ça bu fédération bi taxawee nag ci la ñu commencé nag teg jalon yu wér yoo xam ne association bi liñ ko doon xaaree daf ci egg kon foofu laay jeexale samay kaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yëngal na réew mi Aline Ndiaye yëngal nga réew mi Ndiaye seen liggéey set na rafet na yéen a bëri jom mën a liggéey li ngeen di def ci erecta ngeen ko def waay yow Aline Ndiaye dalambe Serigne Fall jërëngaaji et à suivre yow. Mbokk yi fii nag lañu yem ak yéen ci seen numéro Diaspora Xibaar dinañ jox nag dig daje ayu bés bii di ñëw ci seen chaîne de télévision Diaspora 24.